lii ma keppee micro bi nag moom la ñuy wax seringue nag moom la ñuy jëfandikoo ngir pikiir koo xamul dégg nga ko mag sax ñi ma ko wax ma la xale moom la ñuy jëfandikoo ngir pikiir xale yi chaque weer pour àll leen ci ay feebar ñu naan ko ñàkk yoo nag daa am lu ci bees dinaa la expliquer bu fekkee gan nga ci kër gi ñu ngi lay ñaan nga partager pour yee képp ku yitoo vidéo bi. li bees ci ñàkk yi mooy dafa am ñaari ñàkk yoo xam dañ ko boole def ko benn li muy tekki nag mooy xale bi su daan jël ñetti ñàkk ci ñaareelu rendez-vous bi ak ñeenteelu rendez-vous bi léegi ñaari ñàkk rek lay jël su yaramam gënee dëgër dem ba am attaque ñetti weer dinañ ko dollil benn ñàkk ci tànk bi loolu nag dina dimbala xale bi jam-jam yi wàññeeku dina dimbala xale bi aussi ci soldaaru yaramam gën a dëgër lii mooy li bees ci ñàkku yi nañu yóbbu xale yu ñàkku ngir mucculoo leen ci feebar yi ñàkk yi di aar jërë ngeen jëf